ki muni mom yeesa dal yaayam da koy faral di mere li tax mu koy mere yep nak mere ci diine la ndax ne di ci muju keur gum doon bëgg jënd yaay ji ne ko ba nga ko jënd ma dem ñu set ko ba faré mu ne ko man loolu du ma ko def yaay ji mere ko ci neena yeesa mu ne ñew bu ñewé Sénégal bi julli xabdu yaay ja mere ko ci mune ndax mere yoyu l'islam dafa ko dafa ci top wala mom nakala bu def ci nga xamne nak yaayam day soow mom di ko gaji iyef ba muy wax na bëgg sañ ci kër mu ne ko dangay xaar ma seeti ko mu ne ko nu ma ko nangu dama xamul seeti gi ndax seetlu seetlu la bëgg wax dañ ci li ñuy tudd ab xamkat mu seetal ko kër gi ba xam ay yëfal nga fa wala daal nekku fa su fekkee loolu la mu dem ci ab jabar la loolu li doon di wax mooy dëgg waru caa dem su fekkee xooli kër gi nag ma xam bu baax la am bu baaxul su jënd kër ku nekk xaw nga xool ko waaye jàpp naa ne li jëkk la la jëgg a wax ci julli di xam bu jëfandikoo sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la topp yonente bi nag ku la ci bàyyi moo la tooñ ku la ci bàyyi moo la tooñ ak ku mën a doon jullit bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy roy kaayam moom la am ci ku muy roy ci diine yàlla ji rafetal jëmi ji nag bindee fii rawatina ay waajuram day rafetal jëmi ci ñoom waaye nag waxu ñu ne nañ leen topp ci diine su fekkee ne ñoom dañoo jant kon daal moom juumul ci jëflante bi mu jëflante ak yaayam ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na deesul topp mbindeef ci lu neexul borom mbindeef yi deesul topp mbindeef ci loo xam ne lu neexul ka bind mbindeef yi muy sun borom tabaraka wa taala moo santaane ne roy leen yonente bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo santaane ne julee leen ni woore leen ni ajalee ni joxee leen ni afek kon topp ko ma jaada ci yow képp ku ko topp loolu war na koo day sëkk waaye war ko wal bitiku na yow di la mere ci kaw ne ah yow kat dag maa topp siwul ci mooy bii ne mooy yonente bi kon dama lay mere loolu moom ëllëgëf ci kaw kaw kon na laa biire yaayam jooju te di ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala defal ko tawfiq ndax mu mën a dellusiwaat ci yoon wu jublu naam.